li mel ni ay influenceur ak ñuy wax ci nit ñi. ñi ngi dugg ci at mu yees ci décembre bi ñi ngi dugg ci janvier at moomu dafay tàng ci ñoom danaa ci gis sax nañ def ndànk balaa ay jamante ay paaka ci ñoom ak ay oto yu xawweeku. waaw bindal dencaat ci influenceurs yi waaw. mais sëñ Mara te ren may ma ñëw. te ren dëkk bi dafa tàng ci lan ci diggante sëy yi diggante jabar nga baal ma ak jëkkëram. waaw ñu bari nag dana génn réew mi jaare ko ci côté ndox mi ay moor yu bari dana taxawaat ci tefes gi. toogewuma ak nen de li may wax dama koo xam te lii lépp bindil danañ ci yegg wala loolu xamoo ko danañ ci yegg. mën naa wax ni ginnaaw suba chaque màggal ñooy ànd maak moom ñooy bokk benn dal chaque màggal maak Aziz ñooy ànd ñooy bokk benn dal. asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu mbokk ak xarit yi ñuy seetaan ci seen canal YouTube Sen Yóbbal TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen bége te di leen dalal jàmm fas yéenee àndaat ak yéen comme ni ñu baaxoo ànd ak yéen tey nag ñu fas yéenee ñëwaat ak yéen ci vidéo bu am solo ñu fas yéene cee ànd ak Serigne Mara Niass kon Serigne Mara ñoo ngi lay nuyu di la dalal jàmm ci Sen Yóbbal TV yaakaar naa waxtaan wi dina amal solo askan wi kon dama lay ñaan yow mii di seetaan nga seetaan vidéo bi ba mu jeex sëñ Mara dina ñëw ci ay mbir yu am solo yoo xam ne actualité la ñu di ko dund jamono ji ku ne xam na Serigne Mara Niass léeg-léeg mu génn def ay révélation wax ñu ay mbir yoo xam ni bu ñu xoolee dañ ciy teg suñu bët loolu mën nañ ko koo seedeel kon dama lay ñaan bu fekkee abonné goo nga abonné activer cloche de notification bi te aimé vidéo bi partagé ko ngir gën ñoo yokk doole kon sëñ bi dañu lay nuyu ziaré la bàyyi la nga nuyoo bu ko defee ñu dugg ci waxtaan wi sëñ Mara Niass kàddu gaa ngi noonu. jërëjëf DJ di am mbégte di la jéggalu yow it ci xataayu jamono ji di jéggalu bu baax réew mi di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh di jël nuyoo beeg siyaar bi nag di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxa Basiru ayadallahu wa nasruhu yàlla na ko fi suñ borom saxal miin ngeen ko képp kuy sol sa dàll rek lislaam tax laa jóg yàlla na saw dàll jotal daanaka ñaari fan yi damaa xaw a sonn lool nekk ci mbir yeeg kur yi di nuyu bu baax suma sëriñ Cheikh Saalihu Mbakke di doom ci Serigne Saalihu mook ay rakkam di nuyu bu baax suñu bokki donga tarbiya yi di nuyu bu baax waa daaray xabbaan di nuyu bu baax waa tundu xabbaan di nuyu bu baax fépp fu ndongab Serigne Saalihu nekk ci diaspora bi ci biir réew mi di nuyu bu baax askanu sunu gaal ak soppey Serigne Mara Niass yépp ci biir réew mi tey daal DJ yegsil ak jàmm dafa jaajëf sëñ Mara am na solo kon dañuy dugg ci waxtaan wi fi ma bëgg ñu doore ko nag mooy ñoo ngi dugg ci nawet te ku ne xam na ni nawet dafa ànd ak mbir yu baree bari donte xéewal la waaye itam léeg-léeg mu am ay mbir yoo xam ni day ànd ak moom ba loolu tax na sax yow sëñ Mara ak ñu mel ni yow bu ñu jubee nawet wala bu ñu duggee ci nawet seen liggéey day gën a yokku ndax yu baree bari bëggu naa yooyu nga leeral ko indi ci ay détails ak tamit yan tegtal ngay digal suñu mbokk yi nga xam ni ñoo ñuy seetaan ci nawet bi ñu jëm ak yi nga xam ni moom lay àndal ci ay xew-xew sëñ Mara Niass. waaw loolu dafa jërëjëf dafa mat a ràññetle tuuti ndax nawet bi dafa tàng te nawet tamit ci la ay jëyya ëpp lu muy amee nawet tamit mag ñi dafa am lu bare luñ ci daan def moo tax lu mel nii nga xam ne dañ ciy yëngu ci wàllum ñaan am na garab yoo xam ne ci lay génn mënoo koo am ci lu dul nawet am na janj yoo xam ne lañ cay wuti ci nawet rek nga koy gis am na ndox yoo xam ne ndoxum taw bu njëkk ndoxum bëgguma joxe kii ndoxum nangam ci taw loolu yëpp ci nawet képp la ko yàlla def moo tax nawet bu amee ci la ñu gën a xat waaye nawet it li olof di wax ci la ñaan lu di gën a neexe ndax it am na yu bare yoo xam ne ci biir nawet bi mën naa jafe waaye boo duggee àll bi benn fan ñaari fan da ngay mën a am loo xam ne sax foogoo ko woon moo tax nawet bi ci la yëf yi di gën a xatee ci la nit gën a mën nga ne dugg ci suñu période nag bu ma ko doon wax ñaan day am période boobu la moo xam li ngay soxla ci reenu garab yi am na garab yoo xam ne sañoo koo gas lu dul nawet am na ñax yoo xam ne mi ngi fii nit ñi daw di ko xëccoo ñi ngi ciy liggéey kaaraange am na guy goo xam ne guy gi nit da ciy yéeg waaye day daanu faatu am na ñoo xam ne dañu xam fi nit ki daanu woon ba faatu
allahu akbar. bu nawet jotee ñax moomu boo ko dindee xam nga yooyu ci nawet rek nga ko mën a amee. bëri na yoo xam ne boo ko doon wax fii ci ngëneelu nawet waaye loolu lépp ay secret la xale yi léegi gëstootuñ. xoolatuñ mbir yi xamatuñ sax ñu ci bari xamuñu sax li may wax. d'accord boo demee am na ñax yooyu jël nangam ak nangam ñi nga xam ne dañu bëgg masalan nga baal ma nekk di sëy doom jafe leen lool. ñu ci bari ci période bii nga leen di defal li nga leen di defal. ñu ci bari tamit dañoo am ay mettitu biir. garab ya nga xam ne moom nga leen di liggéeyale période bii nga koy am. ñu ci bari mettitu bopp da leen di sonal période bii nga koy am. am na yii nit ñi di wax barki dem am na lu ma leen may ci TikTok bi ñu koy gis mooy xeeti cat. am na cat yoo xam ne gii sembal nga xam ne cat mag ñi dañ ko daan liggéey samp ko ci péncu mi. am na garab yoo xam ne ci ñett juróom-ñaar ci 21 yi. mënoo koo amee ci lu dul nawet. yi nga may laaj nag mooy laay walaay bu ma ci développé day daf may neex. waaye Sonko sama waa ji téema rek ci li may wax ci ruq rek ba ma nar a fàtte sama ñi nga xam ne yàllaa ma booleeg ñoom ci wàllum ñaan waaye nag li ci gën a am solo. xataay gi da ciy bokk ci nawet. garab yii ma la wax yëpp heure booy dem. dafa am garab yoo xam ne bu ci nekk daa am loo koy jënde d'accord dafa am garab yoo xam ne fi mu ne garab gu sant ñas dafa am ak garab gu sant lëy. wax nga dëgg sëñ Mara moo tax itam gars yi namoon nañ la lool ndax lii da ciy am solo bëri na ñoo xamante ni yàkkamti nañ gis vidéo sëñ Mara Niass dugg ci scène bi ba ñu seetaan ko ndax xam nañ ni njariñ rek lañ ciy jële kon sëñ bi su ma la déggee dafa mel ni nawet moom ci la ñu war a gën a yokk ay sarax nawet bii sax yaakaar naa di nga ñu war a di nga jox mbokk yi ñuy seetaan ay tegtal ak ay sarax yu ñu war a def ak lan nga gis ci nawet bi sëñ Mara day tàng wala day ànd ak ay mbir wala ndax gis nga ci ay jafe-jafe ak bu dee gis nga ci ay jafe-jafe yan la ak nan la ñu ko war a mën a teggee ci ay sarax yoo xam ni danga ñu koy tegtal sëñ Mara Niass. nawetu ren bi dafa ànd xéewal waaye jëye yi moo ëpp nee naa la dee gi dafa tàng jër mook accident yi sog yi. accident yu méttee métti dafay taxaw loolu moo am. loolu mooy li wér wax naa ko bu yàgg na leen nawet bi dafa tàng donte dafa làmboo xéewal ndox nag day wàcc dëgg la waaye xam nga waa Ndakaaru moom seenum ndox moom daanaka la kii moo taxit ñu yor ci wàllum liggéey boobu nañ ci gën a farlu te xam ne donte sax ndox moom xéewal la waaye ñu gën a fegu gën a jàppale nit ñi balaa ay jëye di ci am. ci kaw tali bi waaw accident loolu moo am dafa tax xam nga ñun lii ñuy seet ak lii ñuy def lu ciy ñëw ci nit ñi rek luy suñu devoir mooy ñu wax leen ko wan leen ko ñun dañ leen di tere di leen ba noppi di leen moytuloo man damaa jàpp ne yàlla ci lim ma indee ci àdduna loolu da cee bokk te ma feer ci nag xam nga ci lu ma gën a feer mooy Serigne Mara yàlla may na ko xam-xam boo xam ne mi ngi ciy gis di ci gisal am réewam. loolu de sëñ Mara yaakaar naa askan wi moom doy nañ ci seede ndax bëri na ay njariñ yoo xam ni yaa ngi koy partagé ak ñoom ñu di si jariñ ñuy ñaan xam-xam bi gën a yokk waaye sëñ Mara tamit damaa bëgg nga ñëw ci benn affaire yaa ngi koy junju muy accident yi ak kaw tali bi ni mu tàggee waaye du ñàkk nga joxe ay tegtal ci nit ki bu jugee ngir wàcc ngir tukki lan la war a def ak tamit bu ñu amee waruwaay bu bees comme lu mel ni oto wala yu mel noonu nan la ñu war a def ndax bëri na ñoo xam ni daanaka buñ ci jotee rek daal di commencé jëfandikoo ko te tamit du ñàkk ni am na lu ñu war a def balaa ñuy jëfandikoo waruwaay lu ci mel ni oto moto ak yeneen sëñ Mara. waaw xam nga mag ñi dañ daan def gàllaaju oto. ok te léegi nit ñi farataalatuñ ko. ok léeg-léeg tukki boo koy def am na sarax yoo xam ne da nga ko war a génne léeg-léeg tukki boo koy def am na loo xam ne da nga ko war a gàlloowaale léeg-léeg nit day dugg ci oto mu wóor ko ne def na lim war a def lépp waaye oto it dinaa la ci wax tey lu garaaw oto xam nga ne day am gaaf. déedéet xaw ma ko. am na oto yoo xam ne maanaam boo ko seetee nangam dañ naan la oto yi dina rey nangami bakkan. xam nga loolu moo jiitu ak weñu oto weñ gi. am na ñoo xam ne dañuy jënd seen bàmmeel mais Sénégal léegi da ngay ñëw rek waaw yor naa kii nangam jëlu oto te loolu seex bi risque la. dañ ko war a seetlu bala ngaa jënd oto. accident dafa tàng ren ci nawet bi. moo xam nga yor sa oto moo xam nga dugg ci oto bu mag ñoo ci yem. accident yi dafa tàng jër te commencé gul lii man maa la ko wax. waaw def ci lëndëm lool jàpp ci bis yi bisub altine jàpp ci bisub mercredi jàpp bisub vendredi nañ ci moytu bu baax a baax ci ay wàllu sopp
jàpp na ba jàpp dimanche accident yu metti ci nawet bi nañ ci def très attention moo tax nañ dalalaat mbir mi ba noppi téewaat yëf yi man nag bu ma duggee ci mbir ba liggéey ko ba gis la ma cay gis dama koy yàq ci pencu mi bokkoo kook ñi nga xam ne ñoom lay liggéeyal nga xam ne tey nawet bi li muy tàng nag noonu la àndee ki xéewal moo tax boo ci sangatoo wut si ay musulaay jóg def li nga war a def suñ borom dala ci yombalal ay xéewal suñ borom it dala ciy ubbil ay buntu waaye buntu yooyu balaa muy ñëw dafa am loo war a def puisque nit ñi damay faral di ko wax même bu dul dara yow war ngaa mën a fexe ba kenn du man ci yow dara ku la bëgg a liggéey la ku la bëgg a rey dama yàlla baal fi ne nit ñi léegi lu ne la ñuy def ku la bëgg a catu la loolu nit da ko war a moytu nit da ngaa war a defar sa bopp ba ku dal ci sa kaw sax bu la wanee ginnaaw xam ne ah du nga baal ma de ku dal ci sa kaw bu la wanee ginnaaw yàqu loolu bul négocier waaye xam nga am na nit ñoo xam ne dañoo repp fokk ñu dal ci kaw nit ñi ndax loolu seen toroxtaange te ci la ñu yàqoo waaye nag fegul rek yow lii ñëw yow defal saw yaram rek. ndax xam sa sarax mën na tax nga mucc ci bépp musiba bu am ci réew mi. xam sa sarax boo ko defee képp ku lay bëgg a musibaal nga baal ma ci nii ma la koy waxee. xam nga mag ñi. nit da daan dox ba ñëw ci ñoom. ñu yor ci loo xam ne tey mën na la ko ëf nga dee. ñu yor kaaraange gu wér. d'accord am na koo xam ne damay faral di ko nettali fii la nekkoon ci défoncé nit daa ñëw ci moom ne ko diwa ngi lay sedde mu ne ko baa bokkoo ci ñi may seet mu ne ko mu ne ko baa bokkoo ci mu ne ko noonu bokkuma ci mu ne ko man ku repp may gis. Allah léegi-léegi di nga def saw yaram ba nga xam ne ku repp rek lay laal loolu dafa am. lu ci nekk daa am fu ko yàlla di tëggee am fu ko yàlla di defee. tey jii dijee mën ngaa def sarax boo xam ne. boo génnoon masalan nga baal ma dox ci mbedd. am lu dal ci sa kaw moo xam loo xam lu man di doon ki nga àndal mu wër na la ne yow def nga sarax bi bu la neexee nga ne ko demal nga laajte diw sàggam ay mbokkam buñ ne la nàngam bu la neexee benn fan ñaari fan dellu fa da nga fa aw yaram dañ koy ñàkk aw yaram dañ koy téye fi mu ne nit du ma tàyyi di ko wax nit a ngi tukki nangami at te mënul fexe ba taxawal dara loolu da ngaa jàpp ne ak neen la du ak neen nit a ngi tukki yor lu rëy loo xam ne nga ne waaye li nangam bu la waxoon ni mu def ba def nangam puisque affaire yi amul asaar yaram bu safee nga def li ngay war a def di ñaanlu di seetlu di sangatu bul ci tàyyi waaye liggéey bu la jàppee dëgg-dëgg fi mu ne boo gisee sëñ Mara xam nga li ngay wax waaye xoolal sëriñ nangam liggéey bu la jàppee dëgg-dëgg pour nga jóg tinkeeku na damay ñaanlu ji lii dafa jafe ñoom xam nañ puisque saa su ne li nekk ak yow la la ngay njëkk a def mooy kul nit waaye xoolal diw naan ma dañ maa puisque doo ko gëm loolu mooy jàpp nañ la imaginel am na ñoo xam ne dañuy sonn ci ñaan lool ba wuti ñaan waaye pour ñu sangoo ko rek problème la am lu nekk ci yow. li nekk ci yow lan la rab moo koy def wala liggéey moo koy def. xam nga liggéey nit yombul nag liggéey nit. ah bon ñu bari dañ koy fooy waaw yombul rab moo ëpp lu muy yàqal nit ak làmmiñ ak bët. d'accord ñu bari fi mu ne keroog ba ñu tuuree deret keroog lañ yàqal seen bopp kooku bu ko tuumaal rab yi. ñu bari keroog ba am na sarax yoo xam ne bañ ko génnee boobu lañ dëpp seen mbir bu ko tuumaal ne nit ñi dañ maa liggéey waaye liggéey dafa am na ñoo xam ne tey jii ñi nga tànk yoo xam ne wala loxo yoo xam ne dañ leen a suul ci armeel ñii nga baal ma dañoo dëpp seen sëñ bi Sénégal gii nga baal ma dañuy defante yoo xam ne kenn xamu ko de moo tax ku fi nekk te amoo kaaraange xamoo fi nga jëm nga baal ma saw fan du gudd de. macha allah Serigne Mara Niass mu Serigne Saliou lu neex du doy kon waxtaan bi tey fii la ñu koy yemale di la sant di la gërëm am na solo lool comme que temps amul nag dañu koy yemale fii rek ba beneen yoon incha allah ci beneen vidéo ñu ñëw gën a yaatalaat ci yeneen yow mi seetaan su fekkente ni abonné goo nga abonné activer cloche de notification bi lépp luy sa xalaat nga wax ñu ko ci commentaire yi boo leen dee aimé vidéo yi nag dinañu gën a yokk doole kon dee leen like vidéo yi fii mooy seen Yóbbal TV seen bi leen di indil ay njariñ yu am solo di leen jàppale ci seen dund kon nag jàmm ak jàmm lañu leen di wax ba beneen yoon ci beneen vidéo incha allah. yegg si leen ak jàmm ci seen yóbbal seen bi leen di indil ay yóbbal yu am solo te di leen jàppale ci seen dund yaa ngi ci biir aboneel te def ko sa yitte seen yóbbal njariñu askan